jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel xibaar yi marax yi fii ci M7 TV tey nag ponk ci gën a fës bokk na ci kàddu yi maître Moussa Sarr yëkkati ginnaaw déglu bi ñu doon déglu seen client bii di Pape Alé Niang li moo xam ne mooy tontu na laaj yi nga xamante ni àttekat bi laaj na ko te itam dugal nañu ab bataaxal ñoom pôle d'avocat bi ngir mu mën a am ab bàyyip nëgandiku. ñu waxaat ci leneen jëmale ci mbootaayu liggéeykat yi nekk ci wàllum wér gi yaram Mballo Dia Thiam nag lim na poñ yi nga xamante ni moo tax ñuy ñaxtu ba tax na ci 7e plan d'action bi ci la ñu basé wu ngir amal loolu. ñu waxaat ci leneen jëmale ci D-Média coow li nga xamante ni moom la ñu yewoo démb muy seen compte yi nga xamante ni commencé nañu ko tëj ba ci bu Sen TV jamono yi nag compte Zik FM la Bougane Gueye Dany xamle ni dañ ko daal di tëj loolu moo gënoon a fës ci ponk yi ne skis ñu faram-fàcce ko. li ñu doon ragal ci dossier wu Pape Alé Niang ak jafe-jafe yu mu am ci wàllum wérgu yaramam ndax ñàkk a lekk di grève de la faim bu muy def ba léegi andiwul benn jafe-jafe ci déglu gi ñu ko doon déglu fële ca tribunal tey ci suba tontu na laaj yi ko àttekat bi laaj yépp mu nekk loo xam ne ay awakaam daañu ko rafetlu bu baax looloo tax sax ñuy sàkku ab bàyyib nëganiku ci seen client boobu maître Moussa Sarr ak kenn ci avocat Pape Alé Niang yëkkati na ci ay kàddu. wax ci turu avocat yëpp ñi nga xam ne ñooy layool Pape Alé Niang ginnaaw bi ñu ko dégloo sànq depuis 10 heures déglu bi ñu ko doon déglu di déglu xóotal ci liñ koy tuumal déglu nañ ko ci ba pare joxe na ci tontu yëpp macha allah tontu yu am solo tontu yu dëgër yuy firnde ne lépp liñ koy tuumal dara amu ci même su nekkee nag dafa sonn lool ndax depuis juróom-ñett fan lekkul dafa xiifal mais avec dignité ak fulla ak fayda tontu na ci question yëpp. maintenant nag la mu tontu la ñu ko laaj loolu mënu ma ko wax parce que yoon daf ko def. waaw ginnaaw bi ñu ko dégloo ba pare ñun avocats yi dugal nañ benn demande de liberté provisoire pour ñu bàyyi ko bàyyi nëgandiku am nañ yaakaar ne fii ak ay waxtu danañ ci am dogal bu ñu yaakaar moo dinañu bàyyi ko mu ñibbi maintenant ñu ngi toog di xaar. mënuñu wax ban waxtu lay génn tey lay génn ci ngoon ou après xamaguñu mais am nañ yaakaar ne mën nañ ci am. xibaar bu ñu neex fii ak ngoon non mënuñ ko poser question ci loola encore une fois waxoon nañ ko ci début procès bi Pape Alé Niang kenn musu ko topp te kenn topp ko ba tey ci rapport d'enquête interne de la gendarmerie toppuñ ko ci loolu kon à partir de ce moment kenn amul lu mu ko ciy laaj kon loolu bokkul ci dossier bi. dañuy des ba tey ci déglu gi ñu doon déglu Pape Alé Niang tey jii daanaka avocat yu bari yu koy layal ñoo nga fa woon ak ay naataangoom tamit ñëwoon nañu féddali kóllëreem ak di ko mastawu kuréel gi lënkale taskatu xibaar yi ci Sénégal nag dogu nañu bu baax ci li ñu waxoon ni bu ñu bàyyiwul bàyyib nëgandiku Pape Alé Niang daañu dakkal wane ak dem ci programme yi nga xamante ni nguur gi amee nañ ko ñu déglu Ibrahima Lissa Faye président d'appel ci micro Basile Moné ak Alioune Badara Ndiaye. ay avocat am déposé nañu demande de liberté provisoire ñi yaakaar que ne fii ak ngoon dinañ ko bàyyi mu ñibbi këram dellu si njabootam ndaxte en fait place am du prison. nga fàttali ñu plan d'action CAP. waaw plan d'action CAP waxoon nañ ko mercredi passé ci rassemblement bi ñu doon def en tout cas de buñ ko bàyyiwulee semaine prochaine moom dina tar trop ndaxte dinañuy def non seulement grève des activités gouvernementales te it aussi nañ boycotté activité gouvernementale yëpp nañ gis mot d'ordre bi nga xam ne dinañ ko lancé te aussi it ci même semaine bi nañ def journée sans presse loolu yëpp ñu ngi koy waajal ñu ngi ciy liggéey te aussi it na am action non conventionnelle boo xam ne aussi dañ ko def ci semaine boobu noonu donc pour wax leen que ne maanaam semaine bi ñu nar a jëm bu ñu bàyyiwul Pape Alé dana tar trop et dina metti et ñun comme li ñuy yàgg a wax bañuñu ñun sax ñun boo dem fekki Pape Alé ci prison ba waaye en tout cas ñi ngi ñaan balaa loolu yëpp ñu ci yegg ñu bàyyi Pape Alé mu ñibbi këram et puis aussi it njeexitalu grève de la faim bi mën doy waar ëpp dayoo et yaakaar naa ne xanaa duñu yegg foofu noonu. juróom-benni naal toftaloo ko juróomi volet di feuille de route ak enveloppe téeméeri milliards ci suñuy koppar moo rote démb ci juróomeelu séminaire bi lënkale gouvernement bu France ak Sénégal fële ca Paris ndaje mi nag njiital gouvernement bu Sénégal di Amadou Ba ak njiital gouvernement bu réew France di Elisabeth Borne ñoo ko daal di jiite ndaje mi nag ñu amal ci diggante ñaari réew yi nag ci édition at mi 2022 li ñu fa doon waxtaane muy thème bi nekkul leen lu dul ndaw ñi te France jàpp ni bokk nañ ci lu ëpp solo ci naal yu ñu xaatimoon nag mu dëppoo ak itam politique ngir jàppale réew mu Sénégal mu mën a jëm ci kanam si juróomi volet yi ñu jàpp ni dara ëpp ko ci solo bokk na ci jàng ak jàngale
moytu mobilité ak itam tukki gi nga xamante ñoo koy faral di fa amal muy migration ak kaaraange gi. lënkale gi dox ci diggante Sénégal ak France doggu na ci taxawu juróom-benni poñ yi bi ci jiitu mooy dooleel engagement bi nekk ci ndaw yi Sénégal ak yu France samp ay classe préparatoire ci école yi gën a mag ci Sénégal ñaax bu baax dugalante bi daara kawe yi di amal di université yi ci diggante France ak Sénégal fësal dugalante bi am ci aada ak cosaan amal itam ay ci wàllum tàggat yaram ay Jeux olympiques yoo xam ni dinañ ko amal ci atum 2024 ak atum 2026 amal ab coopération ci ñaari comité d'organisation yooyu ginnaaw ñaari at yi ñu toog amalu ñu am ndaje mi dox ci diggante Sénégal ak France di séminaire intergouvernemental Dakar la ñu defee woon sommet bi mujj bi ci atum 2019. ñu wax ci leneen kërug Bougane Gueye Dany gii di D-Média nekkaat nañu jamono ji ci ay jafe-jafe ginnaaw bi ñu tëjee ay kontam ca Sen TV bi yoon nag Zik FM lañu ca daal di toftal li ñu xamle ci mbir moomu mooy fisc bu toll ci 3 milliards ak lu topp la ñu koy toppee Sen TV nag ak Zik FM ci dagg seeni signal la ñu dëkk te loolu wóorul benn yoon ca kër gi di D-Média ñu déglu Rokhaya Pouy def na ci ab jàngat bu yaatu. groupe des médias di ab këru taskatu xibaar bu bari lool ay jafe-jafe diggante aartu dagg ay signal ak ay problème fisc mu si jànkonteel yu bari jamono ji compte Sen TV ak Zik FM la ñu tëj ndax bor bu toll si 3 milliards yu mu ameel ñiy saytu wàllum impôt seen patron di Bougane Gueye Dany di ab opposant politique ak njiit bu parti gëm sa bopp yoon bu Sénégal yàgg na ko topp ci mbir mi ni mel ndax atum 2021 ñetti fan ci weeru septembre bloqué woon nañu compte Sen TV ndax boru 2 milliards yi mu amaloon waa impôt ñoom waa des médias jàpp ne li ñu leen di def dara waralu ko lu dul ab njubadi bëgg leen a xoqatal ak di leen feewale ak yeneen këru taskatu xibaar yi fi ne atum 2020 ñu daggoon signal bu Sen TV tolloon ci juróom-ñaari fan ndax télé bi dafa doon wane ay publicité produit xeesal ci at bi ci topp weeru mars jamono yi problème mu Sonko ak Adji Sarr Sen TV bokkoon ci télé yi ñu coupé woon seeni ay signal ci diirum 3 fan ndax ñoom ci ay image dañu jàppoon ni dañ daan xiirtal ndaw yi si ñuy gën a soobu ci xeex bi ñu tàmbali woon des médias di ab kër bu ràññeeku lool ci ni muy traité ay xibaar doon lu leen di andil ay jafe-jafe bés bu yàlla sàkk artu dagg ay signal ba ci problème mu impôt ndax li nekkul di menacer ak a mettre en danger kër gi ak ña fay liggéeyee. bootaayu liggéeykat yi nekk ci wàllum wérgi yaram war nañoo door ab doxum ñaxtu ci fukki fan ak juróom ak fukki fan ak juróom benn ci diirub 2 fan ci service yi ñàkk àddu gi ci nguur gi def tamu yàgg looloo waral sax secrétaire général bi ni daañu jël ay dogal yu ko gën a teng yu ko gën a metti Mballo Dia Thiam moo ngi lim poñ yi tax ñuy ñaxtu ci juróom-ñaareelu plan d'action bi ñu déglu ko ci suñu micro. loi bi nga xam ni moom moo def le statut du personnel des collectivités territoriales moo ni avantage bi fonctionnaire état bi am rek fonctionnaire collectivité territoriale wala ko am donc loolu mu nekk suñu njàqare li ci des nag mooy personnel santé bi aussi indemnité de logement bi dafa am ñu ko jox am ñoo xam ne leen ci génne te waruñu leen ci woon génne boobu ba léegi fayee ko guñu 31 mai ba léegi indemnité de logement ak ñeneen ñoo xam yeneen augmentation de salaire loolu moo waral nag ñu nekk di ci bëri ba tax na nag juróom-ñaareelu plan d'action bi mooy grève 3 fan ci collectivité territoriale yi alarba alxamis ak ajuma maanaam 14 15 16 ak 2 fan yoo xam ne ci secteur santé action sociale la mooy alxames ak ajuma bi ñu nekk maanaam 48 heures maanaam lu mat 600 collectivités locales ak juróom-benn téeméeri collectivité locale boo fermé état civil bi même certificat d'unité sax mënuñu ko am waxuma nag ay excès d'essence ak yu mel noonu dans les services de santé aussi ci ñeent fukk ak benn hôpital bu fekkee ni fexe nga ba fanweer yi ak juróom-benn wala juróom-ñaar ñëpp bu ñuy liggéey tamit service minimum la ñuy def rek ak urgence te ñun ñoo wax ne la ñuy def urgence ak service minimum lu toll ni presque téeméeri centre de santé nga tëj leen service minimum urgence ak junni ak ñetti téeméeri poste de santé nga tëj leen loolu def naa ni loolu amul événement bu ko gën a rëy danañ xayma nag altine bi di ñëw bu ñu xaymaa nag fii ak altine boobu di ñëw bu fekkee ni gouvernement bi si boppam tontu ci suñu kii dañ leen weer. jërë ngeen jëf mbokk yi doon teewlu xibaar yi ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg incha allah.